dafa am benn tubaab boo xam ni Serigne Ousseynou Laye daf ko tuuba doon tuddi ko yaayam ñu koy wax Safeetu soxna soosu bi mu gaañoo maag góor gi ñoo fa ànd maag góor yàlla san maa ko yóbbu ci sama oto ni ma tourné nii bay préparé gaare rek mu ni iskay cay ku doon waa bani Israël mën nañu am lii ci yàlla mooy mu laa di wàcc ba mu wàccee am na ñëpp loolu man fekkewu ma ko mais am na ñu fekkee na mu dawee daw bu dëgër dox bu dëgër ba dem téyel boobu ci jaat ka waaw la mu gis a tax waaw te man la ma wax ca tool ba daal dafa di ma ku ni woon waa bani Israël mën nañu am lii ci yàlla ba mu gëmee Limaamu ak léegi mat na fukki at na ko Limaamu digle woon itam bàyyi na turam nee na ma mu ngi tudd léegi Safiyatu Laay Safiyatu Laay moomu nag ak ñeneen si ñay nit ñu weex kii di Chérif Ousseynou Laye moo leen tette ci yoonu Baay Laay. waaw kon neen ko déggee moo ngi noonu soxna si mooy soxna Safiyatu Laye nga xam ni bés bii suñ Seexuna nee na ma ci oto liwaas boobu mu koy bon moom ma ngoon ci biir oto ba xamal na may nii ma ko waxee noonu la demee ndax nee na ma sëñ bi daa waaxu ñaadam yu tàng jër dem di maam di buuxante nit ñi ba nit ñi doon ko sax xaw a daaneel ngir lekk bëgg a jàpp ci jaag ba dem na ba mujj gi sax mu jàpp ci jaag ba kon soxna saa ngi nii nekk fi ñu denc Seydina Limaamu fii Yoof ci barab yooyu nga xam ne fa lañ jënti Mouhamadou Mbuub Xaarixu ak maam Safiyatu Laay nga xam ne moom it Ndande Fall la dëkkoon.